asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a gaaral leen benn vidéo ngeen déglu ko, dana bokk ci li nuy waxtaanee su ko defee ñu ñëw ci faram fànce gi. influence bi nga xam ne ñu ngi koy indi ñu ngi jaaree côté bu nekk muy showbiz bi muy feneen muy feneen. soxna si góor jigéen ñi ni ñu bëree Sénégal sax yow xamuloo ko ñun Jamra xam nañ ci loo xamante suñ ko waxoon àdduna tukki. dafa am benn année je crois que c'était en 2014 góor jigéen ñi di préparer benn xew bu mag bëgg ko def en Afrique ñu ni léegi ban réew lañ ko war a defee seen gay pride yi ils avaient pensé au Sénégal ba ñuy defar nag seen lettre di ko yónnee kàngamu góor jigéen ñi nekk Sénégal pour ne leen préparer leen nangam ku nekk ñu wax la lañ la jox ci xaalis ñu juum envoyé ko ci email bu Jamra Mama Sarr jot ko daal di may defal copie ni ma imaam lii de yàlla moo ko mën lii kenn mënu ko dul yàlla ña ca bokk ñépp ñun ñu ngi ak seen liste am na ci ñoo xamee su ma tuddoon seen tur léegi fii ci fenêtre bi ngay naawi tëb daw doo ko gëm ba mukk am na ñoo xamante ni ay kilifa lañu ci wàllu diine ay kilifa ci wàllu nguur am seen soxna am seen doom nga leen di gis ci télévision bi mënoo xalaat mukk ne ay góor jigéen lañ ñun nag yàlla ci boppam moo ñu xamloo ni ñii ñëpp ay góor jigéen lañ te liste boobu dem nañ ci benn kilifa diine bu mag Sénégal ñu teg ko ci loxoom ni ko ñii ñëpp ay góor jigéen lañu moom mi ngi ak moom mu ñaan ñu ne ñu bu leen wax mukk seen tur ñu ne ko duñ ko wax incha allah mais bi suñu bëggee yëngal ñoom Sénégal ci mbiru góor jigéen bu boobaa nag dinañ génne liste bi jox ko presse bi journaliste yëpp jot ci fii egg nañ fi ak ñoom. mais est-ce que du xeex bi ngeen di xeex góor jigéen ñi est-ce que des fois duñ leen menacer yéen seen vie du nekk en danger. mais ci lañ dëkk dañuy menacer dañuy saaga di nga dugg ci mbir sax mu war a sotti ñu xeex la ba du sotti loolu lépp parce que lobby góor jigéen ñoo koy def lobby franc-maçon yi mais ñun coono bu nekk ñu ngi koy daj boo xalaat mais li ma gëm man mooy wallahu ya'simuka mina naas moom laa wax sama mbokk yi man leen yàlla rek mooy aar ñaari benn mbir a am Seydina Alioune dafa wax ni bés bi nga war a génn àdduna bi nga war a décédé kenn mënul fexe ba nga dund jour boobu da ngay dee mais jour bi nga war a dund kenn mënul fexe ba nga dee kon ñun ma ne leen lan la ñuy ragal dee nag ci lu neex yàlla moo gën ci dee ci lu naqari yàlla mais ñi ngi jot ay menaces ñi ngi jot ay on nous place des pots de banane da ngay bëgg sax am sa projet bu taxaw bëgg liggéey góor jigéen ñi xeex ba ni loolu bu mu am nga toog a président de la république mu ànd ci lobby góor jigéen ñi fexe ba jaar ci suuf ba loolu yàqu lu ne ñu ngi koy daj mais tey la ñu gën a dëgër ni Sénégal gii incha allah fekk ñun ñu ngi dund dañ ko jaayante ak borom bi kenn du fi mas a daganal góor jigéen Sénégal mu neex leen mu naqarin kenn mënu ci dara nag loolu incha allah. mbokk yi kooku ngeen gis muy wax ci waxi góor jigéen yi lay wax dégg ngeen ko. bala ñuy tàmbali nag ma am tuuti leeral bu ma doon leeral ci booba ba léegi waxuma ci ndax dafa am lu ma doon xaar mu ñor ma soog cee mën a wax li ma xalaat. keroog ba nga xamee ne woote nañu daje ba bari na fu ko def ci Sénégal rawatina Ndakaaru waaye Louga gi def nañ ko man dem naa teew ca ndax kuy xeex anti valeur soo gisee ku la koy xeexle warula caa ëpp fulla kon dem naa taxaw fa wane sama sympathie ci ña nga xam ni ñoom ñoo fa nekk rawatina samay xarit yu bare yoo xam ne yii ñoo bokk dëkk bi te xeebuma seen pas-pas la taxit ma teew fa mooy sur le plan national ci dëkk bi ci réew mi bari na ñu ma gis ci biir mbooloo ma ñoo xam ni ñii xeebuma seen pas-pas ñoom it xeebuma seenu dëggu nga xam ni ñoom bu leen waay mënoon a yóbbuwaale
ci mbir même bu fekkee ne dañ cey juum wala ñuy dugg ci mbir mu dul mooma ñoom seen conviction lañ cey duggee seen ngëm lañ cey duggee te duñ ca indi ay nduxum looloo tax ma dalal itam sama xel bokk ci ñi nga xam ni daal ñooy taxawee loola ba ma fa demee la ma fa war a taxawee naa ko fa. bu ñu waxee nañ signé pétition man kenn gaaraluma ko, amul ku la mën a taxaw wax ne la ne mës na ma tàllal këyitu pétition pour ma signé ko, kon du ma signé luñ ma tàllalul. du ma woote it nag na indi leen ma signé, déedéet. ñi ko signé am nañ ci raison, waaye kenn amul nag di forcer nit ki signature dafa rëy, mooy nit, signature mooy nit. kon ku signéwul bàyyi leen kook ay raison moo xam la tax signéwul, loolu laa d'accord. bu ñu ñëwee nag ci waxi mbokk mi, man façon bii moo tax man ma jàpp ne yenn xeex yi moom ku yabu di teey, ndax ñi ngay bokkal xeex bi moom da ngay gis yoo xam ne yii daal doo xam lu mu doon. moom nee na ndaw si yow xamuloo sax limub góor jigéen ni ñu baree ci réew mi. ñun ñii nga xam ne dañooy citoyens yi dëkk ak nit ñi ci biir kër yi ak ci biir koñ yi, ñun xam nañu lim yi. koñ bu nekk ku fa nekk góor jigéen, ah boo ko defee ci koñ ba ni ñu xam ko, xanaa nga defee ji ko ca àll ba. loolu moom kon defe naa ne ñun ñi dëkk ci biir koñ yi xam nañu nu mu toll. ñoom nag mënuñu cee xam luñ ci xamut ñoom, loolu laa jàpp. li tax nag maa ngi ñëw ci wax jooju. nee na ñoom liñ ci xam mën naa tukkal àddina. mu daal di indi nag waxu gay pride. nee na Sénégal daf ko waroon organiser 2014. yaakaar naa ni góor jigéen yi bu fekkee dañoo dof wala nuy xaroot feneen lañ koy wute ji ñu rey leen, waaye du ci Sénégal gi. ndax fii moom ku fi nekk góor jigéen yaa ngi koy jéem a nëbb sa kemtal lay kàttan, ndax ku ne xam na la la cay fekk boo ko fësalee wala nga feeñal ko. ndax dëkk boo xam ne bii boo fay góor jigéen boo dee duñ la denc ci armeel ya, loolu rek wër naa tax nga xam ni kon fii góor jigéen ku ko fi ne dinga ko nëbb. ku ko fi nekk gàcce nga ci saw askan ak ca kër ga ngay xëye. kon yaakaar naa ne ku fi nekk góor jigéen doo ko fi feeñal ba naan nañ fi def si gay pride. gay pride moom ca Europe nga koy defee am jàmm, Occident, Amérique, fu la neex. waaye Sénégal gii moom yaakaar naa ne góor jigéen yi jamono yañ fii organiser ndaw rabin bokkut ak léegi. foo xam ni góor jigéen ku ko nekk da nga koy jéem a nëbb sa kemt lay kàttan. yaakaar naa ne kon kooku bu ñu waxee ne gay pride lañ ko fi doon bëgg a organiser, wax boobu jubul, yenuwul maanaa. réew moo xam ni góor jigéen yi dañu ne siiw a génn wuti meneen réew mu ñu dëkk. ñu ñëw nag ci waxu email boobu mu wax. email du ay caaxaan, dëgg la nit mën na am seen email, waaye dama yaakaar ne góor jigéen yi du ñu dem di lijjanti ji emailu ONG Jamra 78@yahoo.fr. duñ ko lijjanti ba di ko def ci seeni téléphone wala seeni ordinateur ba cay juum di leen yónnee courrier. déedéet, sur des milliards d'emails, adresse email ay milliards la ci àddina. nga seet adresse boo xam ne bii ñooña ñooy say noon principal ca réew mooma, nga juum yónnee leen seen bataaxal boo xam ni confidentiel dañ koy nëbbante. loolu xel nangu ko, wax leen leneen. su fekkee ne nag dañoo bokk ci seeni contact, loolooy indi nga mën caa juum. lan moo tax ñu nekk seeni contact, loolu it wax leen ko. nee nga ko boo xamee seen tur boo waxee ñi mu doon, moom mu jaar ci frontière bi. kay wax ko soo ko waxee mu jaar ci frontière bi. li ci garaaw nag du ñi nga tudd ñi ne ci nguur ak noonu, déedéet. yow yaa ne ay kilifa diine ngi ci. kilifa diine yi ci Sénégal yépp am nañu responsabilité. am nañu responsabilité devant Dieu et devant les hommes. woola yow nga wax turu ñooña ñoom ñu set. ndax fi mu ne kat ku fi ilimaan wala ngay kilifa diine am na ku fi waxoon ne ay imaam a ngi ci biir.
ñoom warloo nañoo ñoom woo leen ne leen kaay leen wax ñu ana imaam yi ci bokk ak kilifa diine yi ci bokk. kilifa diine yi nag ñoom dóor nañ leen paxta kenn ku ci ne man fi mu ne ku ci sama xel dem rek dama naan est-ce que bokku ca te yéen a indi dut boobu doomu aadama yi di dund ku ci toog a teg sa kilifa sax sama xel xanaa da nga xalaat mbaa bokkul ci gaañi ngeen ne yóbbu ngeen liste bi ci benn kilifa diine moom itam su ngeen ko yóbboo ci kilifa diine goo xam ne gii gëm na yàlla gëm yonent bi ragal dee ragal dekki xalaat ëllëg yaakaar naa danaan leen ñii siiwal leen nit ñi xam leen ndax ñu beddi leen comme ñoo choisir lu bon. ku choisir lu bon tu assumes ton choix intégralement lu tax yóbbuwu leen ko ci kilifa diine yi ci Sénégal yépp benn kilifa diine ngeen wax kon loolu wérul du wére noonu. lu tax du ngeen ko jox kii nee nga kilifa diine bi dafa ne ngeen noppi turu ñooñu nga ne waaw da ngeen koy denc yéen comme arme pour bu ñu bëggee yëngal yow mi ngeen kon yéen li ngeen di xeex naan dañ leen di menacer menace de mort pipa patata dañ leen di kii di leen xupp kon yéen xeexu leen ak i noonu man noonu boo xam ne bii sama bakkan ak xottu gerte la yemale kooku su ma ko xamee réew mépp dañ ko xam ba su ëllëgee lu ma mën a dal ñu xam ni kooka la ma dal mooma. li ngeen di wax yéen wul maanaa ay wax day am maanaa tegu ci yoon ku ko dégg xam ni dëgg la wax boobu nga wax nag ne Seydina Alioune moo ko wax waxi Seydina Alioune kontewul alquran wax na wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala loolu nga waroon a wax waxi Seydina Alioune amul sens foofu. malheureusement li xew ci réew mi nag tey am na loo xam ne dañ koy jaawale lool te mu nuroo lool ndax dégg naa si ndax unk ba ñu ko ne si ndax lu la rey mu ne xanaa bokk ak unk mu saay-saay mi mooma juralu ay fii ci Sénégal am na lu ñuy wax efféminé am na fi ñu bare ñoo xam ne dañu efféminé li may wax nag boroom xam-xam yi laa koy waxal ñi am xel efféminé mooy nga yor ay cëri jigéen yi juddu ci kër bari na yaroog say mag ak say rakk yu jigéen di fa benn bu góor léeg-léeg wala ngay taaw ay kërug jigéen daal nga yore fa góor loolu am na ci dëkk yoo xam ni looloo fa xewoon ca jooju jamono moo tax góor jigéen bari fa su ko defee ngay def ay jëfinu jigéen di bellax ndaatu di def yooyu noonu ngay màggaale mais en réalité du ak góor jigéen moo ne ci yow donte nag boo xasee ba def loolu jéggi benn paa dem ca nekk góor jigéen day yomb lool nag te nag su fekkee ne loolu dañ koy waxit war nañu wax ci jigéen ñi nga xam ne ñoom góor gu sotti lañu mi ngi ci dëkk bii ne ci réew mi ne fi xos kon góor ñi nga xam jigéen ñi nga xam ne bañ nañ ko ba baatu góor lañ yor di sol colu góor wat seen bopp yi lépp bu sport bu góor ñu koy def nga xam ni kenn mënu leen a xàmmee góor loola xanaa kon bu ñu sikkee ñeet war a sikki ñi su dee góor jigéen nag kuy def yëfi jigéen wala fii moom kon Sénégal góor jigéen ñaa ngi fi ne xos ñu leen di gis di leen toléré lu tax benn góor ñiy léttoo ngi fi kenn waxu leen dara léttu ba toog ci sa kanamu sëriñ takk jaaroo ngi fi xeesal a ngi fi góor guy lamsal a ngi fi góor guy sol colug jigéen a ngi fi ba ci góor guy emaayu yooyu yépp yéen a ngi koy teg bët kon kay loolu ci xeex bi la waroon a bokk. sama benn mbokk ci mbir mi la bokk démb ñu ngi ciy waxtaan maag moom yaakaar naa ni waxoon naa ko lu jiitu waaye man am na benn kilifa goo xam ni position ba nga xam ni moom la ci am dégg naa ko mu def benn vidéo dana bari nag ñu ko ca contre waaye man la mu xalaat sori yowu ñu xalaat maag moom ndax nag champ de bataille bi front yi dañoo bari masalan tey ji da nga naan waare yi ñu war a bay dafa bari donte nag yépp a yem ci xeex bi waaye dafa mel ne am na yu ñu booyal ba noppi topp ci boo xam ne bii nag moom yëlee ko yées ndax cagatu fu mu officiel légal laay bëgg a wax
nga am droit di ko def li feeg yaa ngi def say visite. njaaloo ak jabaru jàmbur fii ci réew mi am na sax ku ne dagan na. nangu jabaru jàmbur yooyu di am nit ñi di ci teg seen bët te choqué wu leen. alcool bi ne fi xos sàngara te yi xaraam ci diine la bokk. nger gi nag moom na tulleeg màlle. càcc gi ay milliards di am ci réew mi yëngaluñu waroon tax ñu reyante wàcc ci mbedd mi bakkan tuur dag dee nit ñi suñu milliards yi ñu tëdd di ko lekk. loolu lu jaroon wax la li jaram marche réew mii deltu ginnaaw te ay nit di ko delloo ginnaaw nga xam ni bari na sax ku dugg ci góor jigéen xëy na dañ laa ger ba dugal la ci te ndool gii ñi ko provoqué ngi fii di tabaxi immeuble di wecc ay di battre ay milliards ñu ciy teg suñu bët. foofu waroon nañ ko xeex waaye xoolal xale yi ci mbedd mii kañ lañ ko fi commencé wax. loolu fléau la góom la cim réew góom boo xam ne bii jamono bu day wunni xale yi ne ci mbedd mi di yalwaan di fanaan ci mbedd mi di def yaramu neen duñu sangu duñu ku ci yorub góom doo am foo ko faje. gis naa ci façon yoo xam ne yii yaakaar naa ne bu ñu nekkoon ci réew mu nit ñi am yëgukaay lii jeex na bu yàgg. ay valeur man mbooloo moom alhamdulilah ba mu tuddee ànd sàmm jikko yi waaye ana teggin xoolal réew mi xale saaga fi mag du dara duggal ci internet. amul nag ku ñu seppi nag amul ku ñu seppi bés boo wuuteeg ñoom xalaat rek jot seenub saaga. boo doon wax lu leen neex tey ñu lay gërëm bu subaa boo waxee safaan ba ñu saaga la. ana teggin. kon yooyu jikko ngeen di sàmm néew fi. ana jom. fen wor sàcc ñu jàpp la ndiiraan la ak lu bon lu ne mi ngi ci réew mi. ana kersa. seetal télévision yi yépp média ci yem nag. kersa jeex na nit ñi amatuñu ndoxum bët. góor ñi jigéen ñi. giseen ngeen fi benn waay bu doon xale bu jigéen bu doon interviewé benn mbër sol col gu bon. vidéo ba ma ko nee surtout la romb parce que nag mënoo feneti ni ci dajj waaye am na yooyu boo ca tombee la war yow mooy romb jàll parce que loolu waroo ko xool en tant que jullit. ana sutura moom ci Sénégal xoolal internet bi daray sutura newu fi daray sutura nekkul ci internet bi. lu bon rek weerante wuññeente. ana ngor. ñu dem ba nga xam ne léegi kenn moo fiy buur kenn moo fiy mbokk kenn moo fiy xarit kenn rek lañu xam moom lañu gëm mooy xaalis. ngor ci biir xaalis la seey. am na benn waay bu ko fi waxoon nee na Sénégal koo fi gis am na njëg. waaw parce que ba mu fi nekkee moom ku sëqat mu jënd la. mbokk yi mbirum góor jigéen nag ñaar war nañ ko cee jàpp. ñaar yii nañ ko ci jàpp te noppalu. li wér te wóor mooy xawma président de la république ban ci jamono jii ba fi ak fukki at ci anam fekk xëy na jikko yépp seey. waaye yaakaaruma ne président dana taxaw def projet de loi yónnee ko assemblée nationale ne nañu ko légaliser. xanaa muy xaru waa assemblée di xaru ñu fekk leen fa damm seen lu bon. waaye légalisation ci góor jigéen bu leen ko séentu ci Sénégal mën na fee am nag parce que loola ca jamonoy Lóot la woon. ca jamonoy yont yàlla Lóot la woon ba fii ñu toog. kon du deñ ci àddina du fi jóg. bi topp nag mooy parallèlement kenn mënu ko criminaliser it nag. ndax président boobu nga xam ni moo ko mënta légaliser ndax ragal ku ko wulli wala ku ko folli moom it mënu ko criminaliser. kon loolu it nañ ci noppalu. li ñu war ñun mooy lan yar suñuy doom ba pare am vigilance lool di xool suñu doom yi di xool waxtu yi ñuy dox di xool waxtu yi ñuy génn di xool ñi ñuy àndal di leen bàyyi xel di leen teewlu ba xam fi ñu jëm fan la. bu ñu bëggee màmm ñu jéem leen a delloo si. loolu moo ciy suñu rôle. waaye réew mi jàpp benn mbir rek nag capp bàyyi ko
bàyyi yi ci des loolaat nag xel nangu ko lépp la ñu war a boole di ko xeex ci waxtu wu ne ndax réew mi li góor jigéen di bon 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 bokkaale gaa ngi fi ne tulleeg màlle yées ko moom ndax bokkaale góor jigéen bokkaale dalay xañ àllaaxira xañ la àddina xañ la àllaaxira ndax mooy lan sa frontière digganteeg yàlla lay dagg moom alors que góor jigéen bi bu dee ci lu bon la nekk lu bon ba tey moom génnagul ci diine ji mën na tuub ci diggante bi donte ka bokkaale it mën na tuub waaye man de jàpp ma ne mën nañoo xeex góor jigéen bàyyi bokkaale bi ne ci nit ñi bàyyi yeneen ñaawteef yi fi nekk seetaan gune yi ñuy tumuranke ci mbedd mi di xiif di mar loolu jàpp ma ne lu mën a nekk la ko defee daal nañu yaatal xeex bi kenn ku ci ne la nga ci mën a jàpp ak fa nga mën a jàppee dëgg la waaye nag bu ñu jàpp benn rek di ko brandir te it nag bañ koo defaale nag ay xeexu yoo xam ne yii ay nit a cay dugg di ca raaxaloo ca biir loolu ku ne xam ne li may bëgg a wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.